ñu nekkee si jumaa ñun. imam bi di xutba. am nañ droit waxtaan. amuñ droit waxtaan ndax yonent bi ci boppam moo njëkk a wax mu ne. non am nañ droit waxtaan oustaz. waaw xaaral ma indi sama. mais fi jamono toll kii am nga droit ñuy imam di xutba. waaw Bignona TV nuyu naa la sallam nee na. nuyu naa la. yonent bi nee na man qaala li saahibihi ansit wal imaamu yaxtubu faqad laga wa man laga fala jumaata la. wax bi moo gën a kawe sax bu Malick lii du xalaatu Malick Seydina Muhammad moo ne képp koo xamante ne wax nga sax ki la dendal imaam période bu muy xutba nga ne ko noppil yonent bi nee na faqad laga yaa ngi caaxaan wa man laga fala jumaata la ku caaxaan amuloo maanaam baatu ñàkk aljumaa bi ci boppam Seydina Muhammad moo ko prononcé moom ci làmminam moo tax période parce que xutbatul jumaa bu tàmbalee rek julli bi tàmbali na looloo waral yenn yiñ ciy wax yëpp ci wàllu def ko ci olof beeg ci wàllu yëpp li tax ñu koy aaye parce que julli bi tàmbali na moo tax comme que julli bi tàmbali na nag est-ce que tey jii am nga droit ñu ne allahu akbar imam jàng fatiha ak saar benn xale taxaw fii nga ne ko noppil waay am nga ko droit noonu la mel jeex na maanaam xutba bi dafa bokk ñaari rakk ankay noonu la waaw loolu laa noonu la borom xam-xam yi ta'wil boo demee ci téere bu ñuy wax bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid dañoo ta'wil ne ñaari rakka yi nga xamante ne moom la ñu waroon julli ci tisbaar mooy li ko wuutu ci julli aljuma mooy ñaari xutba bu njëkk bi ak xutba ñaareel bi looloo waral période boobu noonu bu imam di xutba nga ne nit noppil wala nga wax ci wax bu mën doon yégal ne sa amuloo aljuma. non oustaz il faut ñu xoolaat xadis boobu. xam nga xadis nga may indi ngay xoolaat. waaw xadis nga may indi man aaya laa la indi. ayca xam nga sànq da nga ne waxu yonente bi moo gën a kawe waxu Malick. ci lu wér. mais waxu yàlla moo gën a kawe waxu yonente bi waxu Malick. ankay. aaya laa la indi. léegi ñaari rakk boo ko julli mën ngaa wax. waaw xaar non bu ñuy xutba imam di xutba. mën nga jël sa téléphone par exemple tey nga woo soxna si par exemple nga ni ko ci imam di xutba de alxuraan laa la indi après nga ni ko añ bi na gaaw parce que buñ jullee après dama war a génn comprendre wala nga woo sa benn copain na ko fiis maa ngi jumaa nii mais imam bu paree rek dinaa ñëw am nga jumaa yàlla moo wax ci alxuraan ni mu ne lenn rek lañ. mis nañu ci non Pape Sidi man Pape Sidi man dama lay wax yàlla moo wax du xutba du jàng xadis mën nañu di xutba ngay wax. fan la ko mën nañu jàng xadis di wax lenn rek la yàlla wax ni buñ koy wax nañ nopp mu jàng alquran wa ida quri alquran eggali fastami'u lahu wa ansitu da ko firi parce que mu ko firi tam nga ne non yow mën nañoo wax mais yow tam wax nga damay modifier waaw xaar non dama ne lenn rek mën nañu xutba juma Pape Sidi Fall waaw fan la ko yàlla wax alquran may di wa ida quri alquran fastami'u lahu wa ansitu loolu lu muy firi yàlla nee na yàlla nee na contexte boobu waa xaar non dama koy firi dama koy leeral maa ngi ni Pape man de wax fenn yàlla mu ni lenn rek la santaane. loolu moom yàlla wax. waaw xaar ma bàyyi la nga dem sànni dama la déglu 5 minutes nga wax loolu lay bàyyi nga ne oustaz. waaw ay ca leen laa santaane dama ne leen laa santaane mooy su ñuy jàng alquran na ngeen déglu na ngeen seentatal amul beneen aaya ci alquran yàlla di wax bu ñuy julli juma imam de xutba na nga déglu. na nga noppi. amul. waxul déglu na nga noppi amul. waaw benn may indi la xadis boo xamante ne kenn mënu ko wedd ci réew mi. te kii indi hadis. waaw dama ne man hadis bu man saxaaba moo def Omar ibnu Xataab moo taxaw di xutba. Omar di xutba. ba muy xutba Ousmane dugg si xanaa loolu gën a dee. Omar di xutba nii di jàng inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu Ousmane dugg si. jooñee fees dell. Omar ne Ousmane waaw yow lan moo tax ñu nodd dialogue ci biir jàkk ji lan moo tax ñu nodd pourquoi ngay yéex a ñëw. ñëpp geesu xool Ousmane ci muy dugg Ousmane ni man de bañ noddi leen laa def. mooy damaa jàpp rek ñëw Omar ci minbar mu def loolu. waaw léegi nan nga def baatu ansit bi xaaral Pape Sidi lu gën a dee yenente bi di xutba moom di xutba di wax ci actualité benn waaye na ko yenente bi yow yaa ngi wax ci li xew ci xale yaay xiif amuñu alal daa al maal wa halaka al iyal ci biir xutba bi de yénte bi taxaw ni xool waa ji mu ne ko yénte bi ñaanal lu mu taw dëkk bi metti na yénte bi dafa bàyyi sax xutba bi continué di ñaan la waa dëkk bi muy taw vendredi samedi dimanche lundi mardi mercredi ba vendredi mu ñëwaat yénte bi di xutba waat de c'est la même chose
waa ji ne ko ah taw bi de bare na kër yaa ngi daan tax dimul binaa kër gaa ngi daan waa xërëqal maal alal yaa ngi yàqu yéen tamit ñaanaat Pape Sidi Fall nit di taxaw ak fi jamono toll yitte yi bare imaam di xutba nga am soxla nga ni non imaam day xutba donc doo wax téléphone non wooteel nga ne sa waay 15 heures rendez-vous bi ni nga pousse ba képp imaam bi pareewul alxuraan laa indi. waaye léegi noppi oustaz dégradé may ñu oustaz Mansour